أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب البيت والعجب منزل الوحي والآيات والكتب بدأت نسمي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاء السكر والخطب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أشرف الأحراب والعجم واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké alxalifatul am li taifatil muridiya sunu boroom yàggal ko fi lool te dolli ko wér di ko ñaanal xalifa Tiwaawan sunu boroom yàggal ko fi te may ko wér di ko ñaanal Léona Niassène di ko ñaanal waa Canaba di ko ñaanal waa Kër bu Kunta Njaasaan ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawféex tey nag mbokk yi ñu dikk ak yéen seen émission bi ñuy tuddee daxwatul xaq fii sunnati xayrul xalq mu jëm ci njàngale yonent bi di dëgg goo xam ne jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom miy gën gi mbindéef tey nag ñoo di woon tomb boo xam ne tomb bu am solo la muy tomb boo xam ne mën nañ ne bu ñu ko waxtaanee société bi dana jag mën nañ ne bu ñu ko waxtaanee bokk na ci li nga xam ne mooy defar diinal islaam ndax ci la commencé woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee daf ko yónni ngir yërmande waaye daf ko yónni ngir mbooleem xeet yi du pël bi du séeréer bi du njaago bi ci ñëpp la ko yónni wa maa arsalnaaka ila kaafatan linnaas basiran wa nasiran kon ci ñëpp la ko yónni ñu gis ne suñu jamono jii jamono la joo xam ne suñu ndaw ñu njëkk ña muy ñuy tudde ashaabul kahfi dañoo jëloon seen responsable ci taxaw ci seen diine taxaw ci taxaw ngir lenn caaxaan du dugg ci seen bopp wala lenn fo du dugg ci seen bopp ñu gis ne buñ ko nattalee ak sunu ndaw jamono jii danga naan a'uuzu billahi minha ci maanaam wuute gu ñu wuute ak ñun te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mépp njàngale mu def rek tuddaale na ci ndaw ñi ndax ndaw sens gi mu am ci société ba boroom xam-xam yu bari di wax ne ndaw su baaxee société baax waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy dund ci sa ndaw te profité woo ngir jëf ko boo jëmee mag man nga koo am waaye dana metti lool ndax day fekk say cër dafa làgg ci ndaka sudul noonu kon nag bala ñu laa orienté ngir teg la ci yoonu siraatal mustaqim dana metti lool ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an abi barsata nadlatu ibnu ubaydi aslami xaal mu ne xaala sallallahu alayhi wa sallam laa tazulu du deñ addama xabdin ñaari ndëgguy jaam bi xataa yusala ba dis na ko laaj an umrihi ci dundam gi fii ma afnaahu lan la ci def ci lan la ko jeexal wa an maalihi xam-xam bi la yàlla joxoon fii ma faala fiihi lan nga ci def wa an maalihi alal ji la yàlla joxoon min ayna ak tasaba ci nan nga ko fàggoo ba fii ma anfaxawoo ci fan nga ko dépassé wa an jismi yi alal yaram wi la yàlla joxoon yàlla jox la yaram fii ma ablaahu yaram woowu ci lan nga ko ràppal ruwaawu tibraani yu waxaala hadiisul hasan as-saxiix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jële nañ ci an abi barsata yàlla na ko yàlla dolli ngërëm mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn mbindeef boo xam ne danga faatu te yàlla posé wu la ñeenti question bu nekk nga war cee tontu question bi ci njëkk mooy sa ndaw gi la yàlla joxoon mooy sa dund gi bi la ko yàlla joxee sa dund googu lan nga ci def
sa dund gi ci lan nga ko jeexal dund gi nga xam ne ndax dangaa nekkoon ci ay caaxaan wala dangaa nekkoon ci fo wala dangaa nekkoon di jaamu sunu borom subhanahu wa taala lépp yàlla posé la ko question nga war ko leeralal kon ndaw am na solo ñaareel bi mu dikk ci xam-xam bi la yàlla joxoon xam ngeen ne xam-xam mbokk yi bi ci jiitu mooy al aqliya mooy xel ndax xel moo mën a recevoir xam-xam mu ne la xam-xam bi la yàlla joxoon xam-xam boobu lu taxoon nga koy jàng bi nga koy jàng ndax da nga ko doon jàng te yàlla tax wala da nga doon jàng xam-xam bi ngir képp koo xamante ni jii wax na masala nga mën koo tontu wala da nga koo doon jàng ngir ku tari alxuraan nga tari ko wala da nga ko doon jàng ngir boroom xam-xam bu wax ba juum nga dal ci kawam attaqué ko wala da nga ko doon jàng te yàlla rek tax nga war a tontu question yooyu da nga ko doon jàng te yàlla tax wala da nga ko doon jàng ngir mën a werante wala da nga ko doon jàng ngir mokkal atti fiqi ba lu waay wax nga teggi ko teg fee jàpp ne say wax mooy dëgg ñaareel bi xam-xam bi lan nga ci def moo tax xam-xam képp koy jàng mbokk yi na nga ko jàng te yàlla tax di ko jàngale te yàlla tax ndax ëllëg yowmal xiyaam yàlla dana la laaj xam-xam bi foo ko dugaloon ñetteelu question bi mu ne la alal ji la yàlla joxoon nga amoon ko yàlla nee na dinaa la laaj alal ji noo ko fàggoo noo def ba am alal ji ndax dangaa tegoon dil ngir am alal ndax dangaa àndoon ak sa kuréel di nax ay nit ba yàlla may la alal ndax dangaa tukki ñibbisi nax nit andi alal kenn xamul fu mu jóge yàlla nee na alal jooju dinaa la ko laaj étape par étape dërëm bu nekk fu mu jóge fa mu jaar noo def ba am ko lépp suñu borom subhanahu wa taala ne la dinaa la laaj alal ji noo ko amee bu noppee ne la alal ji am nga ko ba pare waaye sama question mooy alal ji foo ko dugal foo dugal alal ji la yàlla jox ndax alal ji yow da nga daan dimbale sa dëkkandoo yi nga xam ne dañ laa wër ndax doon nga leen dimbale ndax xam nga ne képp koo xam ne yaa ngi dund yaa ngi riir yaa ngi romb nit koo xam ne aajo woon a dimbal nga war koo dimbale ndax bi nga leen daan dimbale saako ceeb yi nga daan yanu di ko yóbbu seen kër bëccëg li tax defoo ko guddi su ko defee ngestal du ci dugg ndax bi nga koy def da nga ko doon def bëgg ñu ne diw moo baax wala da nga ko doon def bëgg ñu ne diw day kuy dimbale askan wi la yàlla dana la laaj loolu lépp nga war koo tontu daaray alxuraan ji ngay romb ci koñ bi ñuy jàngale xale yi ñi ngi fi sëriñ bi leen di jàngal amul doole néew na doole lool amul kenn ku ko jàppale yàlla jox la alal ji ngir nga delloowaat ko ci jaami yàlla yi delloo ko ci diine nga jël alal ji tee ko mu leen ndax daara yi alxuraan yi téereb yàlla bi ndax ñi ko daan jàng daa nga leen teral ndax xam nga ne alal ji la yàlla jox yàlla daf la koo dénk bis dana ñëw dana ko nangu mbokk yi nga war a tontu ci question yooyu ñeenteelu question bi sunu borom ne la sa yaram wi ma la joxoon diw ba gën a seer nga koy jënd di entraîner di defar sa jëmm dina la laaj ndax yow ban jaamu yàlla nga doon def ci yaram woowu ma la joxoon ni mu taaro woon te yàlla sàkk la wax la ne la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkkuma nit ak junne lu dut ñu jaamu ma yàlla sàkk la nag ne la damaa bëgg nga jaamu ma àgg ci bane la sa wërsëg wi nga xam ne dafa war a jóge ci man sax ñëw ci yow man yàlla man maa ko warloo wa ma min daabatin fil ardi ila alallahi risqa wërsëgu jàmbi yàlla moo ko jagool waaye nag suñu borom daf ko wax waaye daf ne la teewul na nga dem sabablu ji moo tax alxuraan dafa am ñaari wamaa yooyu dikk ci lu ñu war a mën a bàyyi xel la muy wamaa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ñaari yooyu yëpp nga war koo dikkaat leeralaal ko wama min daabatin fil ardi ila alallahi risqa mu ne la yaram bi ci lan nga ko ràppal sa yaram woowu ci lan nga ko ràppal mbokk yi ko dut xalaat doo toog sa xel dem ci lépp lu la neex rek mën nga koo def xam ne yow kat mbaa yàlla nga sa bopp te li gën a yéeme ci question yi ñu lay laaj man li ma ci gën a yéem mooy ki lay laaj question yi lim lay laaj dala koo gën a xam moom suñu borom subhanahu wa taala moom mi lay laaj lim lay laaj dala ko gën a xam ndax suñu delloo suratu taxabun suñu borom day wax ne yaxlamu xam na maa fi samawaati li ci asamaan yi wal ardi ak li ci suuf yi
wa yaxlamu xam na moom yàlla maa tusiruuna li ngeen di yaru yàlla ne li ngeen di yaru man yàlla xam naa ko wa maa tolli noonu ak li ngeen di béral yàlla nee na man xam naa ko wallahu moom yàlla alimun ko xam la bi saati suduuri li ci seen dënn yi li ngeen fas ci seen i dënn li ngeen def seen dënn fas ko ci seen i xol génneeguloon gi kenn xamugu ko yàlla nee na xam naa ko allahu akbar lii day wane ne yàlla moom moo xam lépp xam naa li ci suufi xam naa li ci asamaan yi ndax moo ko bind waaye xam naa li ngeen di def yéen di ko yàllu di ko nëbbu xëy na waxtaanu leen ci kenn xamu ko yàlla nee na man xam naa loola waaye itam xam naa li ngeen di def di ko béral ci kaw man yàlla xam naa loolu waaye xam naa itam man yàlla xam naa itam ba xam li ngeen fas seeni xol di ko def seeni dënn lépp te génneegu leen ci dara man yàlla sunu borom xam naa loolu alimun bi saati suduur yi day wane ne yéene yi nekk suñu xol nga xam ne waxtu nekk ñi ngi nekk di ko xalaat war koo mën a def te defuñu ko yàlla nee na xam naa lépp kon mbokk yi nañu bàyyiwaat xel buur bi subhanahu wa taala te mooy tandiku jëf ci ngistal Sëñ Tuubaa nee na ci masaalik fa julluma lépp la nga xam ne baana feeñ na minhum tukkee ci mbindeef yi falaa yëg suru du bàyyi ndax woo njariñam la xadal ëllëg ndax is ngir yuj talaa dis na ko seet fa julluma lépp la nga xam ne baana feeñ na lahum njël mbindeef yi minhum tukkee ci yow falaa yëg suru day du bari njariñam du bari naxoo njariñam du bari ndax es ngir yu talaa dis na ko seet kon jëf joo nit ki jëf rek na bàyyi xel ne sunu borom dana ko seet ëllëg yowmal xiyaam ba xam jëf ji lan moo taxoon mu jëf ko ndax bi mu koy jëf ngistal def ci duggoon wala bi mu koy jëf yàlla rek moo taxoon mu koy jëf kon nañu góorgóorluwaat sunu bopp sunu ndaw ñi ak sunu ndaw ñu njëkk ñi bu ñu leen jàngatee da nga yéemu ci sunu borom subhanahu wa taala am na ndaw lu jàngale lu mel noonu muy yusufa alayhi salaatu wassalaam yusufa sunu borom daf ko defaloon mu nekkoon kër président nekk ak président nekk ci biir këram président wóolu woon ko lool bàyyi ko ci kër gi ci palais bi fu ko neex dem fu ko neex dugg yàlla dogal soxna président bi dafa bëggoon yusufa alayhi salaatu wasalaam lool cofeel gi mu am ci moom ak taar bi nga xam ne yusufa alayhi salaam amoon na ko soxna si amoon ci moom cofeel waaye nag di sàkku di bëgg yusufa waaye fu mu dajeeg moom wax ak moom yusufa xamal ne ko man damaa ragal suñu borom te moom ndaw si mooy jabaru président bi yàlla dogalee président tukki dem mission li ngeen koy waxee ànd ak aide camp bi nga xam ne yusufa rek alayhi salaam moom moo des ci kër gi ak soxna président bi yàlla dogal soxna président bi di man-mane yusufa alayhi salaam di ko man-mane ba dugal ko ci juróom-ñaari néeg bi mu àggee juróom-ñaari néeg bi tëj bunt bi daan ne ko xayta làkka taykat mënuma laa ñàkk faaw rek dañuy jaxasoo yusufa daan ne ko inni aqaafullah dama ragal sunu borom yàlla dogal ci ak ndimbalam yusufa dem fa yusufa di naxanteeg ndaw si ba génn tijji juróom-ñaari bunt di daw bëgg a génn bi mu dawee bay bëgg a génn ba toll ci bunt bi rek tasanteeg président bi ak aide camp bi ndaw si daan nag taxaw yusufa taxaw ndaw si daan ne président bi waaw mi ngi nii yaa ko wóolu doomoo ko andi ko bàyyi ko ci palais bi may ko nag fu ko neex dugg fu ko neex dem yaa ngi nii dem nga tukki nag moom mi ngi may sàkku yusufa nag am na jafe-jafe ndax amul kenn ku mën a àtte ndax ndaw si nee na mi ngi may sàkku léegi aide camp bi doomu bàjjenu ndaw si la mu laajte lu mu doon ñu ne ko yusufa de ndaw si moo ne yusufa da ko doon sàkku aide camp bi ne ko loolu neex naa solutionné mu ne ko nu ñuy def mu ne ko nanu xool mbubbum yusufa alayhi salaam bu ñu xoolee ci kanam ras ñu xam ne yusufa moo doon sàkku ndaw si di riposte waaye bu ñu xoolee mbubbum yusufa ci ginnaaw ras ñu xam ne ndaw si moo doon sàkku yusufa di daw
bi yàlla dogalee ñu xool mbubbum Yuusufa ci ginnaaw ras ñu xam ne kon ndaw see doon sàkku Yuusufa di daw mu xam ne àtte bi yàlla dikk na. xam naa foofu la ñuy wàcce suñu kàddu suñu beneen émission ci Da'watul Haqq danañu àggale li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ci ndaw ñi incha allah rabbi. kon mbokk yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm seen mbokkum daara Sidil Muxtaar Diagne seen page YouTube bii ñu tuddee Fàttali TV fa sakkirina sikra tanfa'ul mu'minin fàttali na jëriñ aji gëm. di sant bu baax mbokki internet yi di wax cofeel gi lépp waaye nañuy ñaanal suñu borom gën ñoo taxaw ba li ñuy liggéey ñu gën ko mën a yeggale. di sant bu baax sama caméraman Abdoul Hakim Mbuub ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def kon yàlla nañu yàlla defal léegi topp taxaw ñu ci barkeb Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.